bismillah barka borom Tuuba. Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu am na bayit woo xam ne bi mu ko bindee sunu borom subhanahu wa taala dañu ko faral bayit woowu ndax li feeg bayit wi mi ngi ci kaw suuf ko faatoo te aljana la jëm te dama dig sawara loo xam ni faaw danaa ko def ngir ma wax ni la am la anna jahannam min al jinnati wan naasi ajmain te loolu faaw ma def ko. sëriñ bi far bayit wa waaye yàlla tawfiixale woon na ko njëkk mu koy bind mu xam ni bu ko bindee loolee cay mujj moo tax xasida gi mu daaneele ko tàmbulikaayu bayit woowa ngir barkeeloo ko ca. nee na bu muy bind xasida nafaani la siiw na lii mooy xasida gi ngir ku ko bëgg a mokkal na'budu lañ ko tënke nafaani man lam yakun bi walidi wala bi walidin fa taaba xaladi halal lasi wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi bi alihi wa sahbihi wal hummadi salatu zil harshil asimi samadi.